man lolou constant parce que su bu legi ma ngi bëgg bokk ci ñu dafa ñu dafa ñu deuxièmement moy mo xam tan ñu ci am bëgg ñu ko dess mo ñu yok sama mom fi lay taw sax ñu fi ñu sax ñu lay nané non ñu ngi ñu ko say dal ko def la ko na ya nga ngi yow lay nané ñu ya dafa taw moy ko lu mel yow ko mer moy ba do ko ñu dafa man dal bi ak ba ñu ñu gënal ngand na ko ñu gënal amal importance moy bi parce que jamono dafa yakku bu ko dem ni nit jang dafa jëf yomatu parce que dafa yé tan lu lisse parce que télé yaangi portable yaangi légui nak boba jom école day am ci condition yu koy téré la yo xamné bi boba xalé bi lo dañ ko koy xay man ko dañ koy éviter les sujets day am heure ni jang heure do fu jëg dañ ko fay téyé ba am heure teud mu teud arrivé mom ko wax yaangi normal esprit bi normal 200 mu def ko xam limi xam mais xalé nga japp ko 300 nga sekk ko ci auto école bi bu jangé dem bolé ko xam nga japp yaa day jang juroom bendel du man dara da jamono bi nek dafa naaw pour nga mëna am xam xam da du yag liggéey jot nga mëna liggéey mëna dem sey way ci jang so rek lay am ci benen affaire may sa koy man dama dé ko dara dar sen borom forage bado parce que forage bado mais on dé may sa dama dé mais lolo affaire ba num demé mal entendu la waral mal entendu bi moy ni am nañ mère bi ko bëgg xaliss ci luma wax luma woon mais ci côté yoyu dal buñ fi diké dal am ci la bëgg vraiment xam ni caisse bi satan na ñu top taw gaay récupérer xaliss mais chaabi bi ak yoyu mo récupérer guñu mais ci kaw lolu mo récupérer wuñu ñu lay neex rek parce que pour voir Sénégal di ko faté loxo matériel ci jënd liko ci jënd liko jënd bindu ko ci bir asafor bi légui master fay ñoo dal yeen da ngay lancer débi master fay bi nek ministre de l'éducation mom indi dara dal ben faragon bi def fay noor man sa même parce que dari forat forat bi rek dafa neew doole et puis ça ben dafa wu wa wa protection dafa baax bo amone tay benen forage ko tudde ko forage bay bo demone tay be am ni jafé jafé man na sawé askan ba parce que dans dara am nañ problème moy que ñi dañuy bay dewen bu dewen ñi bay lolu wara jëf parce que am dekk fekké dafay développer man nañ bay bay noor ak nawet bay fay rek mom légui dafa tax nawet bi doxul lolu daf ci jaar mais tamit am luma sentre moy ndaw ñu bari légui ñu ko ñoo tok ci kaw di ngay wax ñi légui au lieu que ñu tok ci kaw ki dañuy ñew ci rew tax yor ñaari fété ma gis ni lolu su fekkone nañ leen doole ñu tokki dekk bi man lañ liggéey lolu contre moko parce que tukki da fay joxe xam xam bo jangé ba moko lo sa li nga xamo say droit bo tukki rek bu yagge da nga bari xam ko dal ndaw ñi nañ jang bani arab da tukki yar na may nar tukki dem tukki bo tukke mom xam nga imam éducation de base dafa bo kilifa mo koy def ci doom waaw kene gis nga yar mom ci allah ba lañ da koy def sonu ma dem
parce que xalé limi def ci yéré ko def ci kanam way jur da way jur bu amé jom wala mom fu lay tim du mëna tok bay xam lu doom lu def ci ci parce que à chaque fois mo ngay dem diou légui nak bu démé nak mom xalé bobu nak yéré ko ci Allah lay dem ñu ko addu voilà légui lolu nga lancé ndaw ji légui do bëgg mag ñi lancé parce que Sénégal yi ñu mag ñi moy saga xéx ñu bi askolu bay jaay ci mansu rebe ndaw ji mag ñi jëm lay sam jëm en ci saga par référence dafa am ci askan bo mëna gis mag ñi dafa am luñu baxo moy dama lay téñu dama lay ñëw dama lay jox sa toroxal dama lay jox sa sa lolu la mag ñi daan wax daal mais légui nak dama lay nangam tax dama lay nangam tax li ngay gis mag lo xamni dañuy saga saga yo xam xalé ko jom ak magam jëm def lo xam daal xalé ko jom am nga amna door yo xamni boko dooré mën na amna lo soxol na muy fessé da am baax bo wax su la wañé ko sa door graw mais ak nang koy wax mo dama gis ñu sax man bo mère ñi gëm yo no c'est une émission sur la radio Kankan Serigne Babacar ma dégg tout publicité ñu wax c'est trop c'est Mahmoud Mansour borom daari wa bi ni mère ko jéké ñu ñé jàk ci xéddu ci wax ñu nga xam xam ñu nga xam sama école bi daal mo bëgg ci sa partal ak sama jàk da fa la ko bëgg plateau radio dëkk mo wa Badra Ndiaye kay waaw tay dañu ñëw ci ñu ngi and rek ci la radio kan yow waaw la daw la la non dañu dañu mel émission bi dem fam la ci mëna tout la nga wax yow liñuy li yow yow lay jël ak tali buy té da gamu dar rek na né borom gamu gaay ak tali tam connection bo mé gamu dar na né connection amna ma dam na ko fañ bu wéré gamu dar rek na né on fañ na yow fañ nga wërna ma nga nan ma nga nan kamé wala ki moy Bado Ndiaye.